waa ndeysaan lay thiaw le boucher du peuple ah borom yàpp bu baax borom petit mbaaw sama xarit bi Djilly loo wax tay ma tàmmulee way gaynde laay thiaw laayo waaw man de ki may doobe moo di laay borom petit mbaaw man de wóolu naa la su may war lu baaxee karaay laay dem borom petit mbaaw ndaanaan baa ngi ne man de ki may doobe moo di laay borom petit mbaaw man de wóolu naa la lay thiaw l'international borom petit mbaaw Djilly wel ma de gërëm naa la wóolu naa la lay thiaw boucher bu mag baa ngi waaw la ko war petit mbaaw jàpp si kambaaw ñanga naa laay a ngi li may ñaan xanaa laay dundal ba say may di baawaan man de wóolu naa la boucher bu mag bee won nga Ndakaaru njaay borom Sénégal ndaanaan baa ngi ne peuple lay yaay borom petit mbaaw international be li ma way doomi Pambal be waa Pamba see delel ma way seen doom yee lay thiaw waaw way yaay borom mbaaw lay thiaw laayo laaye sama waaji yàpp woo jaayul baaxul am na dibi bu neex foofu lay xewee boo demee ca laay danga kontaan la mi jaay ca dibi moom dëggoon ni dama am paaka yomb na am jaasi yomb na waaye nag bu baax a baax moo jafee te yaa ko yor laay doomi yaay Babakar Joobey Joob America business doomi yaay laay yaay borom Italia laayo ma way waaw laayo laay bu bëggee saaso wala kollet da war ca laay sponsor bu mag a mag bi lay thiaw borom petit mbaaw am na côtelette am na sanso am na lépp laay ah Djilly waya lay thiaw laay way yeey borom mbaaw petit mbaaw ak la ko war ña nga naan lay thiaw le 10 yaa ko moom ci 16